وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci tàmbu ngeen tàmbu Shabiba TV di ko wettaliko rawatina seen émission laaj ak tontu bii ngeen di am talaata bu nekk ci waxtu wi ñu di ci ànd nag ak sunu sëriñ sunu kilifa sunu xarit imam Mouhamed Bouchayri Sall depuis Dubaï ñi ngi may signaler ni macha allah mi ngi toog di déglu ndax waxtu wi jot na kon duñ def rek lu sant leen gërëm leen waaye ànd ak moom incha allah ci ñeenti laaj yi nga xam ni moom moo fi tukkee tey jii kon imam dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Ndiouga ñu ngi lay ziyaare bu baax di ziyaare képp kuy yeewoo ci goxu Sénégal wante di ziyaare kër gi nga xam ne mooy Shabiba TV képp ku fay yeewoo di ca jiital kilifa gi Serigne Abdul Fattah doomu Serigne Abbas Sall ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di leen wax yi ñëpp nag asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu imam jërëjëf duñu tardel dañuy jàll rek ci laaj bu njëkk bi mbokk mi def ni dafa seetlu ni sëy yi tas dafa bari mu jàpp ni nag way sëy yi dañoo xamantewul lu doy moo tax sëy yi di tas muy laaj ndax islam may na góor ak jigéen ñu xamante bu yàgg maanaam baatu génn sax la wax bala ñoo tàbbi ci sëy ngir sëy yi tas bañ a bari imam ndax loolu islam maye na ko. Oustaz Ndiouga l'islam lépp lu mu tëral ci doomu aadama bi rek loolu mooy li gën ci moom diggante góor ak jigéen li ci yàlla atte subhanahu wa taala li ci yàlla atte loolu mooy li gën ci ñoom ñaar nekkul ni sëy bu nekk rek fokk balaa am génn day am comme ni ñu koy tuddee fokk ñuy dem di ànd di ñëw di dem di bokk lekk di bokk naan di defandoo lépp bu ko defee bu ñu sëyee sëy bi mën a baax loolu nekkul qaida nekkul règlement boo xam ni dafa war a nekkul charte loolu mën naa am lépp loolu lépp mën naa am ba pare bu ñu sëyee kenn ku ci nekk gis ci sa morom loo xam ni gisoo ko woon loolee sax mën naa dem ba yàq sëy ba naka noonu tamit nit mën naa gisee ak nit tey rek tey lañu soo a gisee gis na ko tey benn yoon la ko gis ñu may leen ñu nekk sëy barkeel kon nag dañuy tënku ci ni yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne dagar na mooy da nga ko xool moom da nga ko xool yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ida xataba ahadukum almar'a fa in istataa an yandura ma yadcuuhu ila nikaaxiha falyafal maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni képp ku ci labat jigéen bu fekkee mën naa xool la nga xam ni loolu moo koy xëcc bam moo koy convaincre ca ndaw sa ba tax mu denc ko na ko def loolu mën naa nekk waaye nag ñu ànd di ñëw di dem mel ne ku takk sëy ba pare déedéet loolu lislaam lu ci d'accord am maa nag xool mën naa nekk ñëw na ci xadiisu Jaabir radiyallahu anhu xadiisu Abi Hurayra laay wax sax mi ngi ci Muslim Abu Hurayra nee na dama nekkoon benn bis ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam am ku ñëw ni ko man de damay denc soxna ci waa Ansaar yonent bi ni ko est-ce que gis nga ko anadarta ilayha mu ni ko déedéet yonent bi ni ko fadhab fanzur ilayha fa inna fi a'yuni al ansaari shay'an yonent bi ni ko est-ce que gis nga ko mun ko dem mun ko demal nga xool ko ndax bëti waa Ansaar am na lu ca nekk
maanaam daal xool ko mën naa am boo gisee du la neex mën naa am rek mu neex xoolal daal ba pare am maa nag xool bi sax nag day am fu ko lislaam di limité ñeneen ñi nee na ñaari ténqam ak kanamam xar kanamam am maa nag di ànd di dem di ñëw mel ne ku nekk ay bor ñaari way dencante loolu lislaam du ci d'accord Oustaz Ndiouga wallahu a'la wa a'lam. jërëjëf imam tontu bi leer na waaye njàngale mi ngi ci tegit macha allah am na solo lool imam dañuy dem ci ñaareelu laaj bi mbokk mi def ni dafa gis ni bu at mu bees amee dañuy def li nga xam ne moom mooy accolade nag mooy foon fii foon fee góor ak jigéen di ko seq mu ne loolu ndax islam maye na ko. Oustaz Ndiouga bala ñoo ñëw sax ci wàllu loolu nga wax nga xam ni lu ñaaw la dañuy wax rek ni atu jullit ñi du 31 décembre 31 décembre l'islam xamu ko l'islam considéré wu ko loolu moom daganul ci benn jullit mu naan mi ngi ndokkale keneen moo xam kuy jullit moo xam ku dul jullit di ko ndokkale ci loo xam ni l'islam àndu ci dadul mbiru l'islam sax nag 31 décembre du mbiru l'islam léeg-léeg ngay gis ñoo xam même nitu diine yi sax ngay gis ñu ci ndokkalante naan ñu ngi leen di souhaité ci at mu bees ban at mu bees mooy jeexitalu weeru aj bu jeexee mooy zul xijja njaalbeenu muharram njaalbeenu weeru tamxarit loolu mooy at mu bees te loolu tamit ñëwul ci saxul ci benn sunna ni dañ ci ndokkalante daal mooy korite tabaski loolu la lislaam xam ci wàllu ndokkalante amma at mu bees waxuma ak nag loo xam ni du atu jullit yoonu jullit néewu ca ba ca ndokkalante beneen bi li nga wax maanaam góor ak jigéen di ci jëfandikoo noo xam ni ba seen ñaari der ji jonjoo loolu lislaam tere na ko ci tere bu fes lool tere bu tar lool la ko tere kon daganul ci benn jullit bu góor ak bu jigéen boo xam ne seen diggante ñoom ñaar nekkul way dencante walla bu fekkente ni nekkul koj araam mahram ay jàmbur lañu ñu def comme nii nga waxe loolu l'islam daf koy tere l'islam dafay tere loolu moo xam ci njeexitalu at ci jeexitalu at walla mu bay nekk ci jeexitalu at ak heure bu mënti nekke l'islam àndu ci Oustaz Ndiouga hada wallahu a'la wa a'lam. jërëjëf imam macha allah ñu jàll ci ñetteelu laaj bi imam mbokk mi def ni kii day jigéen joo xam ne dafa tuub dugg ci diine islam waaye nag boroom këram bi mu doon sëyal kooku moom duggagul ci diine muy laaj nag ndax islam may na ko moom mu des di nekk ci diine islam boroom këram nekk ci jeneen diine ndax loolu diine may na ko am déet. Oustaz Ndiouga maanaam doomu aadama lépp lu muy bëgg mbëggeelu yàlla ak yonentam ba la war a jël teg ci kaw lépp maanaam na ko yàlla gën a lépp yàlla subhanahu wa taala maanaam doomu aadama mbëggeel gi mu war a bëgg yàlla subhanahu wa taala moom mooy lépp féppam moom la war a jiital ci lépp bu fekkente ne dafa bëgg a tuub dugg ci lislaam te mu ni bëgg na borom këram boobu bu fekkente ni borom këram boobu delloo na ko njukkeelu mbëggeel gi mu ko bëgg moom dafa war a ànd ak soxnaam dugg ci lislaam bu ko defee seen sëy day continuer am maa nag moom ku jigéen ki dugg ci lislaam ku góor ki des ca ñàkk dugg ci lislaam loole lislaam dootul daganal seen diggante léegi nag moom mooy xool benn mu jiital lislaam ci mbëggeelu borom këram walla mu jiital mbëggeelu borom këram ci lislaam na seet ñaar yi rek bu mu ciy def bu fekkente ni dafa jiital lislaam
ci mbëggeelu borom këram maanaam daa jiital yàlla subhanahu wa taala loolu muy ndamam ci àddina bi ak ci àllaaxira bu fekkente ni dafa jiital mbëggeelu borom këram te borom këram du ab jullit mu jiital mbëggeelu ba tax mu des ca loolee ñàkk nekk lislaam muy perte maam di alkandeem ci àddina bi ak ci àllaaxira bu fekkente ni tuub na nag jeex na seen diggante dootu daganati yàlla nee na fa in alimtumuhunna muminatin fala tarjiuhunna ila alkuffar laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna jigéen ñi nga xam dañoo ñëw ngeen nattu leen ba ngeen gis ñii kat ay jullit lañu wóor bu ngeen xamee ci ñoom ak ngëm bu leen delloo ca kéeféer bu leen delloo ñoom daganuñ leen yéeféeraat ñoom daganuñ yéeféeri daganuñu leen maanaam am na nag bu fekkee min ahlil kitaab bokk na ci ahlul kitaab ku góoru jullit mën naa dem denc koo xam ni kitaabiya mën naa dem denc koo xam ni ku bokk ci ahlul kitaab maanaam mën naa dem denc chrétien wala mën naa dem juif wante daganul nag koo xam ni ahlul kitaab la bokk di ku góor ki ñëw di denc ab jullit bu jigéen loolu lislaam daganul lislaam daganalu ko yàlla nee na wala tunkixu lmushrikina xatta yuminu wala abdun muminun xayrun min mushrikin walaw ajabakum ulaika yadcuuna ila annaar wallahu yadcu ila aljannati walmaghfirati bi idnihi yàlla ne seen doom yi ak ñi nga xam ne yéen leen yilif bu leen may ay bokkaalekat bu leen may loolu jaam boo xam ni jullit la moo gën fuuf koo xam ni ab bokkaale la doonte bokkaalekat boo daf leen a yéem rafetaayam wala situation daf leen a yéem bu leen ko xool leen ki nga xam ni ab jullit la ba tax na kooku nga xam ni bëgg naa tuub waaye dafa bëgg borom këram kon na xëcc borom këram mu ñëw ñu tuub nangu ko na jiital yàlla subhanahu wa taala ci lépp wallahu a'la wa a'lam usanju ko imam jërëjëf kon ñu jàll ci ñeenteelu laaj bi te mooy bi mujj mbokk mi def ni moom dafa am frère am budul jullit ak xarit budul jullit muy laaj nag ñii ndax bu ñuy takk sëy bu ñuy marié sañ na caa dem am déet ndax diine may na ko loolu lay laaj imam Oustaz Ndiouga lislaam du ko du nangu ab jullit muy dem ci palaasu maanaam ñi nga xam du ay jullit maanaam église ba lislaam nangu ko lislaam nanguwul ab jullit muy dugg ci église moo xam muy takk soxna dafa am walla muy ak levée de corps ak lu mënti doon lislaam mayewul loolu lislaam loolu mayewu ko bu fekkente ni ba pare xarit sax nag man xarit mën naa nekk sa am di jàmm koo xam ne sa dëkkandoo la ngay def ci moom lu rafet ñuy def ci yow lu rafet bu fekkente ni sa dëkkandoo du ab jullit maanaam dafa am na day wut soxna bàyyil ba mu am ko ba pare bu la neexee nga dem këram masla ndokkale ko mu jeex am maa nag di dem ci église ba déedéet loolu lislaam daganalu ko benn ab jullit wallahu a'la wa a'lam jërëjëf imam leer na nañ kon dañuy wàññi ko rek delloo la kaddu gi di wax nag mbokk yi ni ñeenti laaj yi ñoo fi ñëwoon waaye bala ñu tàggoog imam rek ñu dellu ci moom sàkkuwaat ci moom gan ñaan la ñu yóbbaloo semaine bi imam ñu ngi lay delloo jaajëfal macha allah waaw ñaan gi ñuy joxe tey rek mooy comme ni ñu koy waxee bis bu nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu joxe benn ñaan wala leemaay lu dul rek sang bu tedd ba moom moo ñu ko wax bu ko defee ñu war koo jëfandikoo léegi nag dañuy jottali li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi bi mu ñu ko indee mu bàyyil ñu ko bu dee ci wàllu ñaan comme niñ ko waxe nga xam ne yonent bi bàyyiwul nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
laata muy dem ar rafiq al a'la bàyyi na fi lépp lu ñuy dugal àjjana wax nañu ko lépp loo xam ni lu ñuy alag la di ñu dugal safara moytuloo nañu ko wante lépp loo xam ni day aar jullit bi ci àddina bi ak ci àllaaxira wax nañu ko moo xam lu ñuy wax walla lu ñuy jëf bu dee lu ñuy wax lépp loo xam ni jullit bi bu xëyee suba ba muy tëdd nelaw fépp fu mu teg tànkam yonent bi ni am na lum la jàngal nga am loo foorax ñun nag ñoo bàyyi loolu di wax leneen tey lu ci mel ne nit ki buy génn këram xam nga loolu ñaan gi sax la ñu waroon a jëkk a wax ci ñaan yi maanaam nit ki buy génn këram ndaxte amul kenn koo xam ni day toog ci këram rek te du génn fokk benn bis mu génn buy génn këram lu muy wax li am ci suñu réew mooy lan booy génn kër da ngay jël ndox nga wis ko sa buntu kër soog a jéggi dem walla booy dem ñu topp la di as ndox ak di ko wis walla nga daal di bind ci air bi noonu rek loolu lépp ay wax la yoo xam ni lenn du ci lislaam loolu lislaam daal du ci lislaam bàyyi nañu njàngaleem yonent ba bàyyi nañu la ñu yonent bi indil di def loo xam ni suñ alkande la loolu lu ab jullit war di moytu bis bu nekk la nit ki buy génn këram lu muy wax bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah loolu xadiisu anas la yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nee na ku ko wax seytaane ci boppam moo naan kii kat aar nañ ko kii moom aar nañ ko moom wa qiita wa kufiita aar nañ la maanaam yow moom man mënaluma la dara ndaxte yaa ngi ci ak kaaraange seytaane moo koy waxal boppam maanaam seytaane moom mooy nangu ni gañe nga ko lu tax ndax wax nga bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah yonent bi daana ci teg comme ni ñëwee ci xadis ummi salama nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fépp fu mu génn sama kër fu mu génn sama néeg rek day xool sànni bëtam ci asamaan daan ni allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhala alayya kon léegi da ngay boole ñaar yépp booy génn sa kër nooy def boo taxawee ci bunt bi au lieu ngay sànni ndox di xëpp ndox di tuur ndox di bind ci air bi loolu taxañ ko ba mu taxañu nga sànni ko ca mbalit ma du lislaam mooy lan lislaam mooy li la yonent bi jàngal mooy lan mooy booy génn sa kër neel bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billahi allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhala alayya nga daal dem sa yoon loolu boo ko waxee seytaan def naa yow day fegu nga aaru nga aar nañ la yow de aar nañ la mënaluma la dara noonee ngay def ba bi ngay ñëwaat nga xam ne da ngay dem yàlla lay aar ci kaaraange ngay demee foo mënti dugg ci kaaraange ngay dugg ndaxte génn nga sa kër xamoo foo jëm est-ce que da nga ñibbisiwaat xamoo dara lan moo lay dal ci yoon wi lan moo lay arrivé est-ce que da nga juum wala doo juum ndaxte ñaan gi li mu làmb dafa bari maanaam yàlla nga ma musal ba duma def ak sànkute wala ñuy def ak sànkute di ma ko jëmale wala may tarxiis wala ñu may tarxiisal wala may tooñ nit wala ñu may tooñ wala nit di juum dal sama kaw wala may juum di dal ci kaw nit loolu lépp xam nga lii boo ko waxee seytaane la man moom mënaluma la dara moom maanaam fegu nga yàlla
aar na la gannaaw ba nga waxee bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billahi lii daal maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk bépp jullit boo xam ni dégg nga sama wax te xam ni tënkul ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nga mucc ci àddina bi mucc ci àllaaxira am ndam ci àddina am ndam ci àllaaxira Oustaz Ndiouga loolu mooy li ñu leen indiloon insha allahu rabbi kon ba beneen ayu bis bi iznillahi taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf imam Mouhamadul Bouchayri Sall waaye jërëjëf yéen mbokk yi ñu doon topp ci émission laaj ak tontu ni ngeen koy defee rek talaata bu nekk ci waxtu wi ñu ko ciy gërëmaat bu baax moom imam saa yu waxtu wi jotee rek ñëw na toog di ñu taaxeerlu ba xam kañ li ñuy ubbi antenne bi macha allah di ci santit di gërëm suñu techniciens yi nga xam ni macha allah ci wet yëpp ñoo ñu fa féete ngir jokkoo bi en direct mën a am waaye di leen sant leen gërëm yéen ñiy seetaan di leen fàttali ni ku bëgg a laaj rek mën ngaa jaarale boobu laaj ci 77 455 73 33 muy numéro WhatsApp sant ak ngërëm ñeel ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg yàlla fu ne lañ nekk ci àdduna bi di safoo émission bi waaye di ko bàyyi xel di yónnee itam seeni laaj ñu di leen jox dig daje talaata bii di ñëw incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون